Sy Dieng comme ni ma leen ko mën a waxee nag du ma ci yokk dara il recrute pas des nervis il essaie de corrompre des lutteurs man lu may wax dama koy xam Gorgui Sy Dieng recruté wul benn nervi mais il a tenté de corrompre ñi nga xam ni moom mooy ay mbër bokk na ci Tafa Mbër Gorgui Sy Dieng yónni na frère am bu tudd Aline Dieng ñu naan ko Lune Dieng mu ñëw guddi ci benn Forge Raptor bleu Forge haute voiture Forge Raptor bleu moom Aline Dieng kii nga xam ne mooy Gorgui Sy Dieng yónni na ko mu dem ci Tafa Mbër waxtaan ak moom ne ko góor gi da laa soxla mu waxtaan ak moom Aline Dieng yëkkati Tafa Mbër yóbbu ko fële nga xam ne mooy këru bu mu ñëwee moom Tafa Mbër mu fekk fa Amadou Sall mu toog mu fekk fa ki nga xam ne mooy Gorgui Sy Dieng mu toog moom Aline Dieng bàyyi fa ki nga ok on continue man nag waxuma kenn man samay enquête laa yor Tafa Mbër moom xaw ma ko mënuma laa wax dafa vert wala dafa weex man samay enquête laa yor kon lu ma yàggee génne ay mbir yoo xam ni musuma wax Ousmane Sonko te lu ma wax yëpp ba bu ñuy mujj procès bi léppay dëgg donc lu may wax ci Macky Sall léppay dëgg kenn ko dindi man samay information jëleewuma ko du ma ko jëlee ci ñooñu man mun naa la bàyyi ngay teg say dil ma dem génne information wax yow sax bu ma la ko waxee da ngay jommi donc man xaw ma Tafa Mbër sincèrement musuma ko gis man mbëri intéressé wuñ ma xawuma leen samay enquête feneen laa koy lijjantee ba génne lépp rapport yëpp man rapport laay jël rapport donc ki nga xam ni mooy Aline Dieng man maa ko wax dem na këru ki nga xam ni mooy Tafa Mbër xaw ma nag nu mu mel ba mu demee yóbbu na fa oto bu ñu naan Ford Raptor bleu bi nga xam ne Gorgui Sy Dieng moo ko moom mu jël si ko foofu noonu ne ko kaay ñu yóbbu la nga gis góor gi ak ki nga xam ni mooy Amadou Sall mu yóbbu ko kër ñoom Amadou Sall ba ñu waxtaanee ak enquête yi la ba ñu waxtaanee Gorgui Sy Dieng génn na benn chèque blanc jox ko Tafa Mbër ci salon bi pour Tafa Mbër signer maanaam chèque blanc bi montant bu mu soxla pour ñu jox ko pour mu noppi bàyyi wax ji loolu mooy tentative de corruption maanaam ki nga xam ni mooy Gorgui Sy Dieng yónni na frère am Aline Dieng ñu dem jëli ji Tafa Mbër këram pour indi ko mu wuyu si Gorgui Sy Dieng ak ki nga xam mooy Amadou Sall kër ñoom Amadou Sall ñu ngi toog nii ci salle bi kii Tafa Mbër bu mu ñëwee ñu toogloo ko mu toog Gorgui Sy Dieng waxtaan ak moom pour mu bàyyi wax ji bàyyi coow li bàyyi lépp ñu génne Gorgui Sy Dieng génne benn chèque blanc jox ko Tafa Mbër pour mu bind li mu soxla ñu débloqué boo leen déggee chèque blanc mooy chèque boo xam ne binduñu ci montant bi yow yaay bind montant bi c'est-à-dire ñu jox la chèque blanc bi yow nga ne 2 milliards laa soxla nga bind 2 milliards donc ñoom Gorgui Sy Dieng jox la 2 milliards donc ñu jox ko chèque blanc pour mu signer li mu soxla ci montant ñu jox ko mu bàyyi coow li disparaître dootul waxati maanaam corruption de la jeunesse donc Gorgui Sy Dieng a tenté de corrompre ki nga xam ni mooy Tafa Mbër ne leen da ngeen may temps ma dem waxtaan ak samay mbokk waaw information ma jot daf leen wax damay may temps ma dem waxtaan ak samay mbokk ba pare après dinaa leen revenir ils ont tenté de le corrompre ki nga xam ne Gorgui Sy Dieng mi ngi fa woon moom moo joxe chèque blanc boobu noonu pour Tafa Mbër signer ko pour li mu bëgg ci xaalis mu bind ko ñu jox ko donc loolu ay samay enquête yu ma yor ci rapport yi nga xam ni c'est très vrai kenn mënu ko dindi boo demee ci Gorgui Sy Dieng mu ne la waaw boo demee ci Tafa Mbër mu ne la waaw boo demee ci Amadou Sall mu ne la waaw koo ci dem mu ne la waaw clair chèque blanc Gorgui Sy Dieng tante na wax naa leen ni waxuma leen day jël ay nervi mais ñii wax nii Gorgui Sy Dieng mi ngi leen di jéem a jënd
def na ko ki nga xam ni mooy Ama Baldé kooku tam damay dégg turam mais mënoo la wax ni dafa verte wala dafa jaune wala couleur parce que man du ma seetaan làmb wax naa leen gëj naa seetaan làmb ca bomba ki nga xam ne moom mooy ma xool foog naa Tyson la woon ak Manga 2 boobu moom seetaanoon naa ko maa ngi fàttaliku parce que Tyson Kaolack bu mu mujjee seetaan làmb mooy bi Modou Lo tegee Eumeu Sène chaise Paris la ma fekke ma ci boole parce que dama ñëwoon ci kër ga di waxtaan fekk Sénégal yëpp gars yëpp nekk Paris ci biir kër yi di seetaan donc fekke ma ci boole mais jógu ma woon seetaan parce que ba ma jógee giri ñi di dem biir Paris jógu ma woon pour seetaani làmb mais ba ma ñëwee fekk Sénégal yëpp toog di seetaan làmb laa toog fekke ko mooy bu ñu naan da ko tegal chaise boobu laa mujjee teg bët làmb mu xaw ma leen du ma leen xool intéressé wuñ ma làmb du sport bu ma neex safu ma pour man ay ponkalum jëmm yu ngemb seen xuur yi di lang ci biir ci seen ngemb yi seen ñuy sottante ay saafaraaka di def ay man pour man yëfu doome xaram la quoi man dama ne man làmb moom man pour man sport doome xaram dëgg la mais ngemb sa mat sa baay ngemb ndayam xaw ma da ngaa day ci biir xaw ma ngi takki junni téere juróom ñuy sotti ay kii ngay doo fam lu ni toje na nag 2 minutes rek mu jeex kii jàll ñaan ay 4 patak 4 xawma la nag lan yooyu moom man du ma ci perte sama temps man dañ kat seen day fa la ñoom ñëpp donc man intéressé wu ma làmb moom taay ku bu dee man la rek ñoom ñëppay torox ndax fukki dërëm du ma ko ci def voilà donc ni ñu mun a expliquer donc Tafa a refusé catégoriquement Tafa a ma lire affaire yi ok voilà non Tafa a refusé catégoriquement donc pour muy clair Tafa dafa bañ jëlul nanguwul accepté wut donc demut jëlul nangul accepté wut demut il a refusé catégoriquement pour muy clair donc Gorgui Sy Dieng def na ko kii moo dem parce que Tafa bu ñu ko joxee chèque blanc bi et tout ça expliqué ko dafa bañ pour être clair Tafa mbër dafa refusé catégoriquement nangul sax dem Ama Baldé moom moo accepté dem Ama Baldé moom dem na Ama Baldé Gorgui Sy Dieng moo ko jël si en personne yóbbu ko kër Amadou Sall ñu toog ci salon bi waaw moom boobu mooy histoire parce que Tafa mbër dafa refusé Tafa mbër dafa bañ moom demut dafa bañ chèque blanc beeg lépp la leen delloo na buggul soxla wut pour muy clair moom demul kër Tafa mbër posé wul tànkam kër Amadou Sall pour muy clair il faut bien lire Tafa mbër a refusé catégoriquement de répondre à l'appel de Gorgui Sy Dieng chez Amadou Sall ki nga xam ne nag moo accepté dem fa moom mooy voilà moom mooy mbër mi tudd naa léegi turam xam man seen man dama leen a xamut waaw donc Tafa demut Ama Baldé baal leen ma il faut muy lire parce que dama leen xamut Ama Baldé donc Tafa a refusé l'invitation donc Ama Baldé moom buñ Gorgui Sy Dieng ñëw na jël si ko kër Ama Baldé Gorgui Sy Dieng jël na ko yóbbu ko kër Amadou Sall pour encore tentative de corruption wax ko ne ko foog ngeen bàyyi coow lii dëkk bi dafa war a calme dëkk bi dafa war a stable coow li la ñuy bañ léegi yow waxal loo bëgg dégg naa Amadou Sall tooñ ko fa ne ko sama mbër mi lim la def ñaaw na Modou Lo sama mbër mi Amadou Sall tooñ ko ne ko Modou Lo de sama mbër mi lim la def ñaaw na dégg naa Ama Baldé tàkk fa tàkk tàng sax ne ko waaye séqumaa gi loolu yow séquñu ko su na mujj ci tay nga may wax yu mel noonu dégg naa tàngal fa Ama Baldé tàngal kër Amadou Sall ñu jàppante fa ci ay coow Gorgui Sy Dieng naan ko waa mais calme-toi Amadou c'est le fils du président Ama Baldé na ko je suis le fils de xaw ma lan Baldé baayam xaw ma lan Baldé daal am na daal ci kii bi Fallaye Baldé exactement Fallaye Baldé ngeen baal ma nag parce que dugg naa fu ma xamut damay lire rek information mais dugg naa fu ma xamut donc
ki nga xam ne Gorgui Sy Dieng di wàññi Ama Baldé naan ko waxal ndànk waxal calmement bàyyil tàkk toogal dalal xam nga yow Amadou doomu président la Ama Baldé na ko man je suis le fils de Falaye Baldé champion waaw ne ko man il est le fils de Macky Sall man je suis le fils de Falaye Baldé donc le fils de Falaye Baldé ne doit pas se croupir à genoux devant le fils de Macky Sall parce que Falaye Baldé a existé avant Macky Sall carrément Ama Baldé tontu ko ne ko hey moom bu dee moom doomu Macky Sall la man maay doomu Falaye Baldé champion dégg naa foofu lañ tontoon te gars yi calmé donc Gorgui Sy Dieng a tenté encore une fois de corrompre ki nga xam ni moom mooy Ama Baldé comme ni ñu ko defee seen chèque blanc boobu génne seen chèque blanc jox la pour nga nangu ñu signer la tant d'argent bu ñu liggéeyut pour nga mun a calme wala nga bàyyi coow li donc moom it Ama Baldé moom dem na quand même mais il a refusé catégoriquement cette offre ou bien cette corruption aggravante de Gorgui Sy Dieng ce vieillard à la NBA ce vieillard de Kébémer à la NBA donc a tenté encore une fois de corrompre le lutteur Ama Baldé qui a refusé catégoriquement cette offre après ci la génnee moom dugg otoom dem yoonam